di ziare waat bu baax a baax ñu ngi toog ak jëwriñ di Serigne Cheikh Touré di kenn ci liggéey bi mën naa ni di kilifa ci dëkk bi tamit ñëpp ràññee ko ci njàngum xasida akum njàngale am solo ci yeete ak ci ginne ndaw ñi rawatina ci ak njub rawatina ci lislaam Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu di la ziare bu baax a baax te di leen ndokkeel ci bis bi nga xamante ni mooy bisu sant Serigne Touba waaye sant jàmbaar ju mag ja Cheikh Mouhamadul Mourtada. waaleykum salaam wa rahmatullah signal yi ñoo ngi lay ziare bu baax di delloo nuyoo di amuk sant bu baax itam ci cant gi xam naa sant ci kaw sant lay doon ndax nit moom lépp lu mu man ku ko def loo yaa ko dimbali te ab jullit amul lu raw sant la in sakartum la asidannakum ku sant rek ñu dolli la ndolleen loolu nag gëm nañ ko ndax gëm nañ ne bis bi ku ci yàgg ñëw ak ñëwinu tey wi di nga xam ne ku yokkut ku ne yaa wàññi te yokku ngeen am nañ mbégte bu baax biñ fi fekkee tuut tànk yi doon wàcce alxuraan bi ndax loolu ak yokku la bu baax kenn ku nekk bëggoon nga ko am waaye ci yéen la ko yàlla jaarale xëy na nag tàmbali bi métti woon na ak gone bëri nay jafe-jafe waaye lépp ngeen muñ ko rek parce que yéene liggéeyal yàlla ndax da ngeen a ànd ak jàmbaar joo xam ne kenn du ko liggéeyal di yokkat te moom yàlla rek lay wone muy Cheikh Mouhamadoul Mourtada sun borom dogal itam mu doon koo xam ne lim gëm te gëmloo ko ak njabootam boo gisee ku ne la ak njabootam la te mënut a dund dara yàlla dana la jaaxal alhamdulilah nag biñ gisee yéen ngeen mel noonu nga xam ne diine jëpp ngeen fi nekkal waaye nekkaloo leen fi sëriñ bi kese waaye nekkin wi nag dafa rafet lool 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 te yaatu ndax mënoon ngeen ne mbirum murit rek lañ koy def waaye yéen képp ku bëgg lu baax rek na ko ànd ak yéen ndax ci lu baax rek ngeen di dox dañuy wax ne wan ma sa xarit ma wax la sa jikko waaye ku gis nii ngeen mel dana xam ne fa ngeen bàyyi ko itam noona rek lan mel bis bi nag am nañ ci mbégte lool tàmbalee ko ci jëwrin ba ci ki mujj bindu ci daayira bi ndax lii lu am solo la bokk na ci activité daayira cant dafa bokk ci li koy dundal dafa bokk ci liy dundal ab daayira ndax am na ñoo xam ne bu lu mel nii amut duñ xam ba xam lu baax lu mel nii am na ci dëkk bi mu déet loolu nag ak cant la bu baax ndax sant dafa bari ay façon waaye ci nii ngeen ko ubbee ab jullit noonu lay tàmbalee léppam muy alxuraan loo xam ne booy dund ci lu neex da nga koy def booy dund ci lu naqare da nga koy def buñ la gisatutit buñ la koy defal kenn du la yedd waaye am na loo xam ne buñ la ko defalee itam dañ naan nañ ko def rek te yàlla tax waaye néewu ci woon alhamdulilah nag yéen bi ngeen ci nekkee liggéeyal sëñ Tuubaa nag amul xaddi te ba ngeen ci dalee nekk ba nëga ni alhamdulilah rek la ñuy wax ci yéen alhamdulilah rek la ñuy wax ci yéen sant nan bu baax a baax daal ci ànd giinu ko ànd ak yéen di ñaan yàlla suñ borom fekkaloonu ko at yu baree bari te nangul nu liggéey bi ànd ngeen ak jàmbaar Cheikh Mouhamadoul Mourtada ku jara àndal la ci ab liggéey ndax jëmmu la joo xam ne bi mu fi nekkee wane wutoon dara lu dul yàlla wane wutoon dara lu dul yàlla koo xam ne nag yàlla rek ko ñor aw ñooñam ci yàlla rek la ñuy xëy di ca gontu ku gis nii ngeen taxawoo gone yi dina xam ne liggéey bi am na solo lool ndaxte dañuy wax ne école bi njëkk ci doom mooy yaay waaye bu yaay jàllee nag yarub diine lu am solo la ndax ñetti yar rek moo am yarub bi nga yar sa roo gi ak yar bi nga yar sa jëmm ji ak yar bi nga yar sa xel mi ruu nag ci leer lañ koy yar te alxuraan dara jiitu ko ci ak leer jëmm yi itam yar gi nu koy yar fexee gis ku baax rek nga fexee mel noonu loola moo ca am solo ndaxte sëñ Tuubaa sax wax na ko ci nax gi nee na bu fekkee yaru dala të wala nga gis ne daal ni nga mel am na loo bëgg mu dañ ci da ngay seet koo xamante ne ni am na jikko yu baaxee noonu nga def ko ndax nit bu xasee yaru rek mënut a wax ne kenn du roy ci man sama jikko yi kenn du ko jëlee ci man loolu nag gis nañ jikko yi ngeen am man de bu sama doom nekkoon ci dëkk bi xemmem naa mu ànd ak yéen ndax lu baax rek laa gis ci yéen te it loolu laa gis ngeen koy def ci gone yi te loolu am na solo lool yarub yaram nag yarub xel jàng koy def waaye yarub yaram lekk ak naana koy def waaye yarub ruu moom tarbiyewu nii rek moo koy def alhamdulilah nag bi ngeen xamee li ngeen bëgg xam fi ngeen koy wute xam ne am na fi itam alhamdulilah loolu sant nañ ci yàlla bu baax a baax noo ngi leen di ñaanal ci bis bi suñu borom àggale ko ak jàmm lii ngeen ci yéene suñu borom defal leen ci lu kawe njortu barke sëñ Tuubaa sant nañ bu baax a baax jërëjëf. jërëjëf sëñ Cheikh kàddu yi am na solo lool
ñu ngi lay jaajëfal yow tamit di ñaan borom subhanahu wa taala mu sàmm la doon la dëgëral gën laa dëgëral ci liggéey bu am solo bi ngay def ñi sant bu baax a baax kon bu ko defee ñun la ñu daal di wéyalee rek daal di dem ci doxantu ci yeneen jëwriñ yi xool liggéey bi ak ni muy doxee ca dëgg-dëgg cant gi yu demee noonu. mbokk yi ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci liggéey bi ba léegi ci cant gi ñëw fii seet si waa Ahlul Café ci liggéey bu am solo bi ñuy def ànd ko jëwriñ Serigne Mohamed Ka sëñ Baye moom moo nekk ci jëwriñ ci café gi ànd ko ak soxna Maam Ngañ waaye ànd ko ak soxna Fatou Mboub ak soxna Diarra ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen masawu waaye tamit di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di leen ziar bu baax a baax di wax ni jëwriñ Baye ñu ngi ñëw dina laaj ñoom naka ngir dundee bis bi ak yëg-yëg bi depuis bi mu tàmbalee àllarba ba léegi ba àllarba alxames ba àjjuma ba samedi ak café ni mu méttee ak coono yi ci nekk naka ngeen koy dundee ñu ngi leen di ziar bu baax nag di leen jaajëfal. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balaax di leen baalu waaw sëñ Aliou Diop comme ni nga ko waxee rek liggéey bi moom liggéey Serigne Touba la moom lu waay ñu ci wooyee rek daanaka ñu wuy si la ci noonu te liggéey bi moom comme ni nga ko waxee rek ñun moom saa suñu ndigal képp la ñuy doxee moom waaw te yàlla dogal na depuis maanaam alxamis ba léegi nii daanaka ñu ngi ci yëf yi. café gi nag moom daanaka ni ñu koy doxalee mooy saay su ne rek lu waay ci soxla rek daanaka ñu xelli la ci ñu jox mbokk taalibe ñëpp barkeelu ci waaw daanaka xanaa di sant bu baax soxna yi ma ci àndal soxna maam Diarra soxna maam Gañ soxna maam Fatou ak sëñ Moustapha waaw daanaka nag daara soppe sëñ Mourtala moom daanaka bis bi la moom suñu bis la tey daanaka ñu ngi ci woo ñëpp rek waaw di nuyu bu baax mbokk taalibe yëpp ak mbokk dëkkandoo yëpp ndax ku ne daanaka jàpp nga ci waaw suñu jëwante tamit suñu Ali Sow xaadim tamit ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax daanaka wax dëgg yàlla lépp moom la dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax ak mbokk taalibe yëpp rek waaw di leen ziar bu baax a baax a baax waaw. jërëjëf sëñ Ahmadou kaddu yi am na solo lool di wax ni café gi moom macha allah neex na lool gars yi ñu ngi koy jàmbat di leen jaajëfal bu baax a baax a baax bu ko defee soxna maam Ngañ. soxna maam Ngañ. waaw la ci dolli rek. ñu ngi leen di ziar kaddu yi fi jot a jaar yëpp mat na te matale ne tey ñaan sëriñ bi may ñu dégg ak topp comme ni ko jëriñ Amadou ko waxee rek café gi métti na méttiwut mais liggéey sëriñ Touba moo mel noonu boo ci liggéey mën na ne daal di nga ci ànd ak xol bu yaatu liggéey daal moo mel noonu boo demee ba xas cee nekk doo yëg méttit bi daal sëriñ bi kenn du ko liggéeyal ci hasard ñuy ñaan rek li ñuy def ñu am ci ndam sëriñ bi jox ñu ci ndam incha allah di wàcc jërë ngeen jëf kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ba tey ñu ngi ci liggéey bi ñu ngi fii ñëw nañ ci waañ wi ci liggéey bi am solo bi nga xamante ni lañu fiy def ñu ñëw ziyaare ji fekk fii sunu yaay Soxna Khoudia Ba di jëwriñu soxna yi daayira soppe Cheikh Mouhamadoul Mourtada di waa kër Sëñ Tàkko ginnaaw bi ñu jógee ci Sëriñ Ali Sow Xaadimul Xaadim ak waa café geeg yu demee noonu kon yaa Khoudia ñu ngi leen nuyu di la ziyaara di leen ndokkeel ci bis bi te di leen ci jaajëfal bu baax a baax liggéey bi am na solo lool di laaj nag ndax ngeen ko dundee ak tolluwaay bi ak boobu ba tey ndax mu mel ni cant gi yàgg na lool ay at a ngi nii ngeen koy amal ba léegi at mu nekk rek lay gën a yokk di laaj nag lan mooy secret bi ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne daal am ngeen ko ñu ngi leen ci ziare bu baax a baax tamit. waaw alhamdulilah rabbil alamin ginnaaw bi ñu santee yàlla buur bi subhanahu wa taala ñu ngi leen di sant di leen gërëm di jéggulu yàlla buur bi subhanahu wa taala di leen jéggal xanaa di am kontaan rek di sant Serigne Touba di sant Cheikh Mourtala Mbacké di sant Sëñ Tàkko ak kilifa diine yëpp ndax lii macha allahu taala fukki at ak juróom-ñaar ci ren ñu ngi koy def at bu jot day gën a yokk ñu ànd koog suñu mbokk taalibe yi fi nekk tey boo xoolee tey kuréel bu nekk mi ngi fi te ñëpp nag banqaas bi muy mennum Sëñ Touba moom lan bokk ñi fi nekk ñëpp loolu lan bokk nekkin bi rafet torom nag macha allahu taala ñu koy doxal di ñaan yàlla mu jëm kanam waaw yàlla bu ci saytaani am place di ñaanal sëñ Ale Sow yàlla na yokk ba yëg ko ak mbooloo mi topp ci ginnaawam yëpp sant nañ yàlla bu baax di sant sëñ Ale di sant mbooloo mi di ñaanal suñu sëriñ bu baax bi ne yàlla na fi yàgg te wér ak kuréel yi fi teew yëpp ak seen sëriñ yàlla nañ fi yàgg te wér ndax ñun la ñu nekkee nii dafa jafe de doo dem ci yeneen dëkk ba gis ko ñu àndandoo ni nekk wenn say nii jafe na de waaye ñu sant ko yàlla rek te xam ne yàlla la lu baax rek yàlla moo ko baaxal ñu ngi sant bu baax di gërëm di sant Cheikh Mourtala Mbacké di sant Sëñ Tàkko di leen sant yéen ñëpp jërëjëf. noonu la ñuy dundee waañ bi nag ak saxaar seeg xéewal geeg yu demee noonu ndax daa mel ni xéewal yi xaw naa yaatu lool ñu ngi toll ci fukki mbana dégg naa. waaw
xéewal li moo at bu jot dañuy yokk suñu defee ren fukki mbana déwén da ngi def fukk ak ñaar wala ngi def fukk ak benn parce que yoonu Sëñ Tuubaa moo mel noonu day jëm kanam rek du dellu ginnaaw saxal si ak ñaq wi ak coono bi lépp bànneex la sant yàlla xam nga lii murid rek moo ko man liggéey am sa xaalis dajale ko daf koy xéewal jox ko jaami yàlla yi lii murid rek moo ko man waaye Sëñ Tuubaa lii la bëgg ñu nit loolu la ñu bëgg ñu ngi ñaanal yàlla ñëpp rek yal nañ ko yàgg a teewe yal na yàlla nangu jaamu yàlla yi macha allahu taala macha allah. jërëjëf yaa xuja kon yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal sa borom doole leen a sàmm gën leen a dëgëral ndax seen feeñ ci liggéey bi am na solo lool ndax yéen a ngi teete xale yi kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci liggéey bi am na solo lool jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. ba tey mbokk yi ñu ngi ànd ak yéen ci cant gi ba léegi di ñëw di ziare sunu mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal liggéey bi di waa kër Sidi Hadji Malick waa daayira Mutahabbina Fillah nga xam ni alxames bi passé di guddi aljuma ñoom ñoo ko bokk nañ ci ñi door liggéey bi ñëw ci fekk leen ci wàññi nag ñu àndaat ak ñu ànd ko ak ñoom di liggéey bu am solo ñu ànd ko jëwriñ Serigne Cheikh Thiaw di ko ziar bu baax a baax ak jëwriñ Serigne Abo di leen ziar bu baax di leen ndokkeel bu baax a baax ci liggéey bi am solo bi nga xam ne moom la ñuy def di suñuy mbokk yoo xamante ni ñoom fii ci dëkk bi dëkkin wu rafet lañ dëkk waaye tamit ànd gu rafet lañ ànd ba nga xamante ni Sidi Hadji Malick ànd woon na ko ak Serigne Touba radiyallahu anhu moom lañ àndee di leen jaajëfal bu baax di leen ziar tamit ci bis bi di laaj seen taxawaay ci bis bi ak dëgg-dëgg liggéey bi naka lañ ko yëgee ndax wax dëgg yàlla am ngeen ci taxawaay bu am solo ñu ngi leen ziar bu baax sëñ Cheikh. waaw jawri naa ñu ngi lay ziar bu baax di la ndokkeel bu baax tamit di ndokkeel ñëpp yaakaar naa ne ni nga ko waxee yëf yi rafet na ba pare ndax lii buñ fiy ñëw mbégte la ñuy àndal ak cofeel ndax jullit ak morom jullitam ànd rek moo leen war ndax ñun ñëpp benn lañ waaw ñun ñëpp benn lañ xëy na garab bi mun naa ne ren kii maanaam cari rek moo ñu wute waaw ku nekk maanaam ëtt bi ku nekk xëy na wax ji moo mënul set waaw kër gi benn la daal maanaam ku nekk da am fooy fanaani rek waaye teewul ñun ñëpp benn lañ te fii nii yàgg nañ fee ñëw suñuy mag la woon ba tey ñun ñu ñëw te bëgguñu dara ñaaw si incha allahu rabbi luñ ci mën dinañ ko def ndax lii dafa rafet ñun ñëpp ànd tey munoo xàmme murit munoo xàmme tijaan mag ñi lii lañ ñu fi bàyyi la lii kon dañ ko war a sàmm fonk ko bëggante lii rek moo ñu war jullit moom ak morom jullitam bëggante bu dul dara ñun ay jullit lañ avant tarixa yi ñëw te suñu mag yi dañ ko rafetaloon kon tey ñun jaadu na ñu rafetal ko tegu ci yoon bi def ko niñ ko bëggee woon nag sant yi nag di ci woon ñëpp waaw di ku ci nekk na nga ñëw taxawee taxawaayu kuy defar ñu moyti yàq baaxul nañ ñëw taxaw organiser wu liggéey li mu war bu guddee ñu dem sangu ba set ñëw déglu jàng yi barkeelu si ñaan yàlla may ñu fekke ay déwéni déwén xëy na nag maa ngi jégalu communiqué bi dañoo bett te mënuñu waxee bu baax ñu ngi ciy jégaluwaat bu baax a baax lu si jub rek suñu borom la lu ci dëng rek ngeen xam ne dañ ko miinu rek ak ni fi ngeen ñu fekk rek. jërëjëf sëñ Cheikh kàddu yi am na solo sëñ Abo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal waa daayira bi Mutahabbina Fillah ñëpp rek comme ni ko sëñ Cheikh waxee rek noonu la demee ànd bi rafet na lool yàlla na bu ci seytaane dugg yàlla nañu ko yàlla sàmmal ci barki Serigne Touba barki Sidi Hadji Malick jërë ngeen jëf